bu gën a sell di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñëwati nañ ci seen jàngat bi nga xam ne seen doomu daara moo leen koy defal jàngatu tay bi mu jëm ci li nga xam ne moom mooy dogal waa CNRA muy kayit goo xam ne xaatim nañ ko démb ci ngoon di ci firndeel ay dogal yoo xam ne jël nañ ko muy ay décision yoo xam ne ci weeru koor gi ñi jëm incha allahu taala mu jëm ci programme télévision yi nga xam ne ñooy teg ay programme ngir wéttale jullit ñi ci weeru koor gi mu nekk ay programme yoo xam ne programme yu am solo la yoo xam ne amaana ñi nga xam ne ñoom ñoo koy organiser kenn ku nekk ci ñoom am na lu la tax a jóg am na it luy sa mébét muy gagné ay audience ngir nit ñi gën la seetaan ngir sponsor yi gën ñi ñëw jënd say li nga xam ne moom mooy ay passe publicitaire kon loolu tey moo waral tey ñu war a def taxaw seetlu nit nag dana am loo xam ne lu foor la ci moom mu di ko foyee ba xëy ñàkk ko kon jàpp naa ne li nga xam ne moom lañ ciy wax moom mooy gannaaw ba nga xamee ne xam nañ ne ñun ñëpp ne weeru koor moom weer la boo xam ne subhanahu wa taala moom moo ñu ko jox mu nekk farata ci ñun ndax yeneen yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne rajab sahrullahi weeru rajab weeru yàlla la ne sahbaan sahri weeru bii nga xam ne moom lañ nekk muy weeru sahbaan muy baraxlu mu ne sama weer la man yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu teg ci ne ramadaanu sahru ummati weeru koor sama weeru xeet la kon mu mel ni weer la boo xam ne fa tabarakallahu weeru ngëneel la yu yaatoo ba yàlla digée na ci ne jëf yëpp fa tabarakallahu yàlla nee na weeru koor man maa koy fayal sama bopp kon fa tabarakallahu weer la boo xam ne weeru kawe la ndax weeru anniversaire alquran la ndax shahru ramadan allazi unzila fihi alquran ci la yàlla wàccee woon alquran fa tabarakallahu muy ñëw ci yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ni mu yegsee lépp mat fa tabarakallahu kon weer la woo xam ne dafa bëri ay ngëneel dafa bëri ay anwaar yi nga xam ne moo ci ballee di wàcc ci kaw xeetu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy weeru barkel muy weer woo xam ne lépp loo ci def rek day barkel dem nañ nag ba yàlla dogal télévision juddu ci diggante bi màgg ci diggante bi dab ñu ngir jéem a ànd ak ñun pour wéttali ñu ci li nga xam ne moom mooy fa tabarakallahu diira mois de ramadan boobu muy weeru koor muy bés bu set programme télé yi di ci am programme yi nag duñ wax ne lépp bon dañ wax ne am na lu ci baax lool te loolu lu ñuy encouragé la mooy xam-xam yi ciy génn mooy ñi nga xam ne ñu mel ne ay oustaz Hady Niass ñi nga xam ne fa tabarakallahu ñoom dañuy def tafsirul quran te at mu jot rek buñ koy ubbi dana am ñi nga xam ne ñoom lañ koy parrainé di ay kilifay diine ñuñ xam ak ñuñ xamul fa tabarakallahu loolu mu nekk geste yoo xam ne alxaaji si Lamin Ñas radiyallahu anhu moo ko fi tegoon ñi dem ba yàgg yeneeni programme yokku ci mu mel ni loolu yëpp dafay bokk ci li nga xam ne day ànd ak ñun ngir dundal weeru koor waaye buñ demee ba nga xam ne programme yu télé yooyu noonu day dem ba day dox suñu digganteeg fayda ak yilla ak profito gi ñu war a profito ci waxtu yi nga xam ne moo nekk ci guddi yi ndax weeru koor bëccëg yi la ak guddi yi bëccëg yi dañ koy oor jàng alquran guddi yi ñi def ay xiyaamu layli di naafila weeru koor buñ demee nag ba programme yooyu bëgg gàllankoor suñu la nga xam ne moom mooy li gënoon a sacré ci ñun mooy suñuy naafila loolu mooy li nga xam ne mooy dundal guddi yi woor bëccëg yi ndax nag yenent bi dafa am lu mu wax sallallahu alayhi wa sallam képp ku woor weeru koor ni nga xam ne moom nga ko wooree man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma taaxar mbokk yi nañ delloo suñuy xel xam ne weeru koor weeru caaxaan
weer la woo xam ne ci lañ mën a profité yeesalaat suñuy pas-pas ci lañ mën a profité yeesalaat suñu gëm yàlla ci lañ mën a profité yeesalaat lien bi nga xam ne moo tax suñu diggante suñu borom subhanahu wa taala weer wu toll noonu nag buñ jëlee ay programme yoo xam ne dañ ko cee dugal programme yooyu télévision yi aakimoo ko jël ko fësal ko ci bët nit ñi te programme yi li ñuy wax rek li ci bon am na loo xam ne lu ci bon la parce que dafa am ay heures yoo xam ne heures yi ñaan yàlla la muy jamono bi nga xam ne jullit bi moo ngi xerewlu di waaj a dog ba keroog muy dog lépp lum ñaan yàlla daf koy nangu mbokk yi nañ xool suñu programme yi nga xam ne mooy sketch yi nga xam ne moom mooy daw Sénégal jàpp naa ne bu waxee ci affaire ñi nga xam ne ñoom ñooy waxtaan ci këru diine yi bay am ay dérapage bay ay dënn di ci jóg ba ay tontante di ci am war nañoo waxit duut baaraam ci problème bi nga xam ne mooy problème mu théâtre yi muy sketch yi kenn bañul ko sketch kenn bañul ko théâtre ci weeru koor kenn bañul waaye dafa war a ànd ak ay normes yoo xam ne normes yu méngoog suñuy diine la waaye normes yu ñu ànd ak éducatif xoolal waxtu woowu nga xam ne yenent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam fi jullit bi di waaj a dogee ba keroog muy dog lépp lu mu fa ñaan yàlla daf koy nangu mbégte mi jullit bi di am buy waaj a dog mbégte moomu fa tabarakallahu mbégte mu àjjana la te mbégte moomu dara mënu koo gunge jullit bi lu dul bala muy dog mu teewlu lépp lu mu mën ci jéggalu yàlla mu di ko def lépp lu mu mën ci ñaan yàlla mu di ko def kon loolu it Sénégal war na ci wax sketch yooyu di daw ci waxtu yooyu nga xam ne waxtu yu sacré la war nañoo mën a may 30 minutes 15 minutes avant ñuy dog 15 minutes après dog ba nit ñi mën a julli seen timis ba pare looy teg ci ay sketch nga soog koy teg beneen bi ci des ñu exiger télévision yi waxtu yi nga xam ne ci lañ war a def naafila muy waxtu naafila buñ ci mënta teg alquran wala ñu teg ci ñu nga xam ne dañuy jàngale l'islam ba nit ñi mën a dem ku war a naafila ji dem naafila waaye déedéet heure yooyu bu ñu xasee julli timis ba pare ci la ñu commencé teg sketch yi di ko ci teg ba 22h 23h ci la plateau yooyu nag commencé soog a dikk nag nabiyen yi genn ku nekk sa mbub mu rafet macha allah loolu lépp baax na suñu culture la parce que ñun l'islam mooy suñu culture këru diine mooy suñu culture jàng yi mooy suñu culture xamuñu Youssou Ndour xamuñu Ismaïla Lo ñun suñuy jàngkat la ñuy xam Fallou Ndiaye Abdoul Aziz Mbaye Doudou Kenda Mbaye Donde Mbaye ak ñi nga xam ne ñoom ñoo topp seen lef ñun ñooñ lañ xam ñooñ ñooy suñu bu ñuy wax culture Sénégal dëgg ñooñ ñooy suñu culture parce que ñooñu tey ñoo teree ñun ñu mën a déglu ay musique yëg-yëg bi ñu waroon a am ci musique mag ñi ñoo ñu ko defal ci am daax yooyu tagg yooyu ñuy tagg sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bu fekkee ne waxtu woowu bu rey nañ temps ci waxtu dog ba keroog naafila war a jot ñoo ngi teg ay sketch ba ñi ngi war a naafile ji sax duñ tala dem naafile ni ngir xaar ay sketch te nag mbokk yi weer woo xam ne boo ko fekkee ren xamoo ndax daa ko fekk déwén jullit bi daf ci war a profité bu yàlla dogalee nga fekkee ko dañ cee war a profité jàpp ne mooy sa mujj koor gis nga boo jàppee ne mooy sa mujj koor incha allahu taala da nga ko sellal te da nga ko fonk waaye bu fekkee ne jugee nañ ci waxtu woowu noonu dugg ci waxtu quartier général TFM Sen TV yeneen télé yi kenn ku nekk def géew lu baax la waaye nañ ko organiser nañ ko teg ci xam-xam nañ oo ay professeur nañ oo ay jàngkat yu xam mbind mag ñi génne jéqi li nga xam ne moom mooy valeuru suñu maam Serigne Touba radiyallahu anhu suñu maam Serigne Touba lim bind jóor ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim bind jox ko ndaw ñi pour ñu xam fan la ñu teg seen tànk lim bind teg ko ci li nga xam ne moom mooy suñu doxalin ak fa ñu war a féete suñu borom
lim ci bind ñi indi ñoo xam ne ñoo xam loolu lañ ñu xam njàng moomu lañ ñi tegal ñu waxtaan yooyu noonu teg ñu nga xam ne ci plateau yi ay doomu daara lañ ñoo xam ne ñoom ñoo koy réguler maanaam ñoom ñoo koy organiser ndax nag fii rek Sénégal ngay gis animateur musique bi di animer jàng yi baax na waaye day indi dérapage ndax moom du bëgg lu yàlla ba mu ëpp waaw day indi dérapage ndax moom du bëgg lu yàlla ba mu ëpp du bëgg mu sell ba mu ëpp toujours rek moo ngi ci bëgg di dugal ay caaxaan toujours moo ngi ci bëgg di dugal ay ndagar wale te l'islam bi soxlawul loolu mën nañoo bég te duñ caalik mën nañoo bég te suñ jikko du yàqu ñi indi Seex al Xaaji Maalik radiyallahu anhu fan la jaar ba samp li mu samp fan la jaar ba léegi bii nga xam ne moom la ñu bàyyeel ba foo dugg naasiril xaq bil xaq di fa jib ñu indi ñooñee nga xam ne ñoom ñoo ko jàng xam ko ñu waxtaanal ñu Seydil Xaaji Maalik lan la ñu jàngal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbir mi simple na boo nettalee loolu nettali la nga xam commencé ci li nga xam yem ci li nga xam la nga xamul nga dem laajte ji ko gëstu ji ko ba xam ko te mu leer naññ nga ñëw teg ko su boobaa coow du jib muy murit bi muy tiijaan bi beneen bi ci des fa tabarakallahu mooy du këru diine yi rek Tuubaa rek la ak Tiwaawan déedéet këru daara yi dafa bari ci réew mi kon jaadu na ñi jeqarti dem au fond de village ci dëkk yi gën a sori mag ñi nga xam ne ñoo taal l'islam bi kenn ku ci nekk mag jàpp ci mag bañ yegg ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi fexee xamal ñu ñooñu te gis nga njàngale moomu noonu occasion bu rëy la bu sellee ñi ko war a jàngale ko ñi ko war a xamle ko ñi ko war a présenté ko ci télé yi war nañ caa mën a jógee ba bu weeru koor jot génne bu weeru koor bi weesoo ñi war a mën a def benn synthèse boo xam ne ab jukki lay doon wala ab livre lay doon boo xam ne dañ koy bind ne Ramadan 2021 lii moo ballee ci jàngale yi nga xam ne suñu mag ñu baax ñi daanañ ko jàngale ci l'islam bi su boobaa téere boobu mën nañ ko jël ñi dugal ko ci école yi dugal ko ci programme njàng yi ndax nag lu ñu waxtaan am na loo xam ne ku ko jàngul doo ko xam am na loo xam ne am na loo xam ne kenn mënu koo tatone coow li nag li ko waral lu ci bare mooy sos yoo xam ne ay nit ñoo ko sos bàyyi ko fi sosol ko ay mag te sos yooyu dara du ca dëgg ñi dem ba 2021 sos yooyu ñi dajji ko teg moo waral coow li bari kon loolu la ñuy wax mooy lan mooy ñi war a jàngi nañ jàngi ñi war a sàkku ji xam-xam nañ sàkku ji xam-xam ñi war a gëstu ji dem gëstu ji ba kenn ku ci nekk bu dee yaasa nga indi boo ñëwee teg palaa bi neex fa tabarakallahu mel ni mu war a mel bu dee dama daa nga indi mu mel ni mu war a mel waaye bu bëree coow rek am na lu ci jubul kon ñooñee nga xam ne taaxuraan moo leen tax a jóg way njàngale mag ñi teg ko ci ay teggin taxut leen a jóg waxtaanee mag ñi teg ko ci ay teggin taxut leen a jóg ñooñee bay boo nañ xam ne même bu général génnewutoon ak këyit sax liñ waxoon daaw ak daaw jéeg ak daawaataati jéeg ñoom amuñu beneen pexe loolu rek lañ nar a waxaat ren te ren ku fi ñëw di fi wax na xas xandak dañ la koy wax vaar yaa ngi fi lu fi waaye nettaliwaat ko te la nga nettali dara du ca dëgg danañ la vaar ndax nag mënuñ di ko def politiciens yi di ko def ñi nga xam ne ñoo ñu jiite te duñ ko def ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci suñu kanam pour jàngal ñu kon lu waay di def na ci seet yàlla lu waay di def na ci seet yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu waay di def na ko teg ci misaan yi nga xam ne fekk na mag ñu baax ñi moom lañ tegoon kon nañ ñu jàngal suñu mag ñi ci anam bi nga xam ne buñ ci jógee ku leen xamutoon man faa jaaree roy leen te amul menn mag nag ci Sénégal boo xam ne jàngal nañ la ko niñ la ko war a jàngalee nga bëgg koo roy te doo yegg ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo jaaree ci ay tànkam faaw nga yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon dogalu général bi loolu moo ci suñu xalaat mooy dogal bi naam baax na waaye na matale est-ce que si nañ organiser wu
lépp séquence bu ñuy teg ci sketch bu mu nekk buy diaboliser ab oustaz bu mu nekk buy diaboliser ab imam bu mu nekk buy diaboliser ab sëriñ nañ bàyyi diine ji ñuy caricaturer man ngaa théâtre sa théâtre ba mu yegg te du génn xadis du génn xaal Allah du génn xaal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nañ dem jege ji ñi nga xam ne ñoo ko jàng ñu wax leen ca la nga xam ne séquence yi nga xam ne buñ ko dugalee ci seen biir théâtre nit ki dana ci jàngee dana ci xamee dana ci yeewoo mu nekk loo xam ne day nekk 100% culture Sénégal waaye nañ bàyyi di caricaturer suñu diine ji nañ bàyyi di caricaturer weeru koor ñett yi daal jàpp naa ne moom mooy problème bu njëkk mooy sketch yi ñaareel bi mooy yenn plateau yi ñetteel bi daaw amul mooy festival salaam yooyu yëpp rek dafa nekk loo xam ne lu ñu war a yemale la quartier général nga jël quartier général 3 heures de temps 4 heures de temps ci weeru koor nit ñi war a dem tëdd ji war a naafila ji war a dem liggéey ji nga téye leen 3 heures de temps 4 heures de temps ci guddi yenn saa yi day dem ba fajar loolu jaaduwul jekkul yellut te kuñ fa mën di yebal mooy borom xam-xam boo demee la war a jiitu ci yow mooy fañ la jaarale ba ngay jàng mooy ñi njëkk laa xamal tawhid njëkk laa xamal kan mooy yàlla njëkk laa xamal kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk laa xamal lan mooy sa diine kuñ invité ti pour nga war a waxtaanee mag na nga jaaree foofu boo jaaree foofu wax kan mooy yàlla ak naka lañ ko war a sellalee naka lañ ko war a wéetalee kan mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ban cër lañ ko war a jox fan la toll ci ñun mooy nabiyu rahma moom mooy ki nga xam ne yàlla daf koo yebal muy yërmande ñeexal xeet bi tàmbaleel foofee kan mooy saxaaba yi ban cër lañ leen war a jox xoolal rek fa tabarakallahu ñun dañuy jàng ba màgg ba toll niñ toll duñ am benn distingué ci saxaaba yi naan kii moo gën kii wala kee moo gën kii la yenent bi lañ ñuy jàngal daal mooy asxaabi yi kan nujuum bi ayyihi muqtadaytum ihtadaytum pourtant coow li ñuy wax naan diggante dañuy gam-gam le mag ñi mënoon na glissé dem ci diggante saxaaba yi mais mag ñi dañ ñu teel a jàngal ne wal imshaaku amma sajara baynahum nañu problème yi amoon ci seen diggante nañ leen ko jàppal ngant te continuer ci l'essentiel bi mooy fexe ba kaddu yàlla gi mat kaddu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mat diine ji mat rafet ñi koy véhiculer nekk ay modèle fa tabarakallahu lii daal mooy li nga xam ne mooy suñu gis-gis mooy suñu jàngat ci dogal bi nga xam ne moom la Sénégal joxe di ñaan ci mbaaxu yàlla yàlla na yàlla may ñu dégg yàlla na yàlla may ñu topp weeru koor gi ñu jëm lépp luñ ci jaamu yàlla nañu ko yàlla nangul ci barkenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam hada wa billahi tawfiq wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu